ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah Sayyidina Rasulallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah Sayyidina Rasulallah werante kay fii lay bëti gis toj na xeer wa ñuy naan borom Njaasaan ku koy werante woo konu dem xool siyaani ya ndeysaan xoolal guddeem gi at mi mu tombeel ci weeru Saxbaan yàlla ko xool ba yàgg mu jagleel ko weeru Saxbaan laaj leen ñi xam njëriñ leen wax lépp ci weeru Saxbaan borom Njaasaan ko lim ku baax ku muy jamonoon teel xamoon na Njaasaan maam Alaaji Malik jàngu bërëy na xamoon na Njaasaan Cheikh Ahmadul Xadim ma ca Tuuba xamoon na Njaasaan Limaamu Laay borom dëkk Yoof it xamoon na Njaasaan bambara ak yeneeni xeet ci leeri Cheikh bu ni nu ñëwee Njaasaan loolu doy na kéemaan Njaasaan la yor kurusam doori per di leen woo gaayay doxe Mali wër di laajte Cheikh bo borom Njaasaan guddi Cheikh bu la nuy waaj guddi Cheikh bu ñëw na nanu leen ko waajal le 23 lay doon bisu naar bi ñëw na talibey Cheikh bu yee man de yéen lay woo ci bisu naar bu mag be le 23 lay doon